alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله وطبعا ملة أبيكم إبراهيم وهو سماكم مسلمين من قبل وفي هذا ليكونوا شاهدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس وأقيموا الصلاة وأعطوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم وصلى الله وسلم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال أتاني جبريل عليه السلام فبزرني لأنه من مات من أمتي ولا أشرك بالله شيئا دخل الجنة ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المعلوم مميت الأولياء سرا وجهرا الذي لا يسرب الولي ولا يسقى إلى من بهري من لدن آدم إلى نسعة العالمين سيدي ومولاي أبو العباس مولانا أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله ببركته يا أئمة الصيقي احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنصرة تأتي لنا بالسفر ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن يومنا هذا يوم الجمعة 23 يونيو في شهر فرنسا العام 2023 في ميلاد عيسى بن مريم سأحدث معكم بما هو الأضحى أخوكم في الله محمد كان عبد المختار الملتزم بعبد الله المتين نسلمكم بكل واحد باسمه وعينه ونزيركم في يوم الجمعة المبارك أقول لكم جمعنا الله وإياكم خيرا ورزقا كثيرا وفهما في العلم وحمرا طويلا مع الشهاة في الظاهر والباطن بجاه خير الورى Seydil Mursalin sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi maa ngi leen di nuyu seen mbokk la Mouhamed Kane Abdul Mokhtar al Muhtazim bi Abdillahi al Matin di leen nuyu ci bisab ajuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñett ci juddoo ko Iisa ibnu Maryam fa tabarakallahu ñu ngi leen di siyaare di leen wàccee seen wàccuwaay di nuyu ku ci nekk turam ak jëmmam di wàccee ñëpp seen wàccuwaay comme ni ñu ko yonte waxee anzilu naasi manazilum wàccee leen nit ñi seen wàccuwaay kon ñu ngi wàccee ku mu ci ñun wàccuwaayam di wax ne tey ñu ngi bëgg a waxtaanee lu jëm ci mbiru tabaski nag fa tabarakallahu sunnanul muakkada la mooy sunna soo xam ne dañ koy feddali lan mooy al muakkada lu ñuy feddali mooy loo xam ne dafa am ku ko fi defoon nekk fi diir bu yàgg jóge ko fi dem bim demee ñu toog lu yàgg loo xam ne xel dajatut loola xam ku fi ñëwaat bim ñëwaatee daal di pratiquer waat loolu defaat lu mel ni la koo ko doon def loolu la ñuy wax al muakkada lu ñuy feddali mooy loo xam ne defoon nañ ko ba mu paase ñu di ko defaat loolu mooy al muakkada kon mbokk yi bu ñu yemoon ci tabaski sunna la rek. damay wax lan mooy njariñal sunna al sunna nu amrun mustahabun fa iza faalu inza naala zawaban wa in taraku laa yuaqabu sunna daal mbir la mu ñu sopp ci doomu aadama bi mu def ko su ko defee dana am yool mais su ko bàyyee kenn du ko ci mbugal kon ñu xam ne sunna ku ko def da ngay am yoolam def gi nga ko def waaye soo ko bàyyee mbugalam yàlla du la ca fekk rawatina nag sunnanul muakkada muy sunna bu ñuy feddali nga xam ne defoon nañ ko kon ñi koy def di ko feddaliwaat dañ ciy sàkku ngërëm mais même buñ ko defutoon hit fa tabarakallahu ña leen ko defaloon seen def ga mën naa jëriñ ñoom seen ñàkk def gi ndax yonentu tabaski na bi kap say ni am la ay ni ci ñaari xar yu duuf yoo xam ne yu béjjënu lañ yoo xam ne ci meloo weex ak ñuul lañ meloo
benn ba mu ne bii ñeexal na ma bii beneen bi ci des ñeexal na mboolem sama xeet yi ba keroog ñu dajeeg suñu borom ku ci xamul tabaski kon mbokk yi al adha laysa fii ijbaariyan tabaski du forcé ba ku mu nekk ci ñun nga war koo def fala forcé déedéet sunna suñuy feddali la kan moo ko defoon suñu maam Ibrahima mi nga xam ne laayaam la xubbee nga xam ne yàlla moo ko yontu bi ne ko wa tabi millata abikum Ibrahima hanifan toppal diine sa baay Ibrahima ju jub gi wa zamaakum muslimin mooy ki nga xam ne seen tuddug jullit gi ci moom la sosoo ndax moom mooy ki njëkk a nekk jullit min xablu ci njëlbeen waaye la ci gën a neex mu ne wa fi haza si lii li yakunu la nekkee saahidan dik ci seede aleykum ci yéen wa takun mu nekk suhadaa ala naasi di seedeeg nit ñi wa aqimu salaata mu ne nag bu ngeen ca noppee na ngeen taxawal julli wa atasimu billahi ngeen jàpp ci yàlla huwa mawlaakum moo leen moom fa niima baax na al mawla aji moom ji wa niima naziru te baax na aji dimbalaakoon ji te moo yàlla mi nga xam ne moo ñuy dimbale kon mbokk yi fa tabarakallahu sunna si suñu maam Ibrahima ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royee suñu borom moo ko digal kon mbokk yi tabaski mu ngi noonu tabaski nag bokkut ak hadiyu moom buñ koy def sarax la boo xam ne buñ koy def géléem lañ ca tànn tegum nag tegum xar bëy moo mujj tabaski nag moom fa tabaarakallaahu moom xar lañ ci tàmm ndax dafa laaj ndawal goo xam ne ndawal gu neex lay dox moo tax xar lañ ci tàmm sumal mëhsa topp bëy sumal baqaru topp nag sumal ibalu topp géléem a dëhnu mooy xar kon dëhnu lañ tànn muy xar di kuy sumal mëhsu topp bëy sumal baqaru topp nag sumal ibalu topp géléem kon mbokk yi noonu la toflantee fa tabaarakallaahu képp koo xam ne mën nga ko xar nga koy defee xar mu góor it lay nekk xar mu mat lay doo xar mu xami béjjën lay doo du nekk xar mu pat du nekk xar mu laggi du nekk xar mu fër du nekk xar moo xam ne dafa am xetu gémmiñ du nekk xar mu biir bi daw du nekk xar muñ dagg nopp yee ca pet ba maanaam ci sësuwaay ga du nekk it xar muñ dagg genn ga ci sësuwaay ga dafay nekk xar mu mat xar moo xam ne laggiwu dara jotu ko moom lay nekk soo munta xam bu góor bi nga xam bu jigéen ba soo ko munta xam bëyu góor moo gën soo munta xam bëyu góor nga xam bëyu jigéen soo munta xam bëyu jigéen nag a gën nagu góor soo munta xam nag wu góor nga xam fa tabarakallahu nag wu jigéen soo munta xam nag wu jigéen nga xam gëléem gu góor soo munta xam gëléem gu góor nga xam gëléem gu jigéen ala kulli haal noonu la gàtt yi toftaloo fa tabarakallahu kon gàtt yaa ngi noonu gàtt yooyu ñoo ko man fa tabarakallahu wax nañ ne su fekkee ne ci xar la waaw bu nekkee xar la moo xam ne maanaam xam na fukki weer jëm kaw ñii ne xat fa tabarakallahu dana ko man ñu ne su dee bëy la bëy woo xam ne xam na xat ba dugg ñaareelu xatam fa tabaarakallaahu moo koy man ñu ne su dee ci nag la nag wu xam ñaari xat ba dugg ñetteelu xatam moo koy man ñu ne su dee ci giléem la giléem goo xam ne fa tabaarakallaahu xam na juróomi xat dugg juróom-benneel fa tabaarakallaahu moo koy man ala kulli haal waaye daal loolu daal moom ci ak wuutee la waaye daal wax dëgg yàlla fa tabaarakallaahu lenn ci ulamaaw yi muy mu fassiroon yi wax nañ lu nu mel ci wax ji ñu wax nii ala kulli haal kon mbokk yi tabaski mu ngi noonu xuutee nañ it ci tabaski ndax dañ koy leb wala duñ ko leb waaye bala maa ñëw ci loolu damay leeral tabaski kan la war tabaski ki mu war mooy koo xam ne fa tabaarakallaahu muskalaf la mësoor na waaye borom njaboot la waaye même bu duhut borom njaboot te mësoor it na nekk koo xam ne njëg gi muy jëndee tabaski gi dana ko wóor ne ko maanaam waxtu wi mu koy jënd ba fekk muy dellusiwaatee déwén njëg googu du ko hittewoo mais su fekkee dana ko hittewoo ci hittewoo boo xam ne hittewoo farata la maanaam fa tabarakallahu boo ko jëndee man ngaa xam jafe-jafe ci loo dundee balaa déwén wala boo ko jëndee yaa ngi am bor boo war a fay te bor boobu munta xaar il faut nga fay ko wala boo ko jëndee daal xam nga soxla bu la gaar boo xam ne soxla booba tey jënd gi nga jënd xar mi moo la ko yàqal te soxla farata la boo xam ne mënoo ko ñàkk a def loolu kon yow jënd ga fa lay wàcc da ngay dem doxi ji soxla booba daal di baxi jënd gi ala kulli haal tabaski daal kim ñeexal mooy koo xam ne njëg gi du ko soxla ci xat ma lépp gi nag fa tabaarakallaahu xam nañ ci wuutee ñii dañ ne man nga koo leb waaye ci kaw dafay fekk mu hóor la ne maanaam bis bu njëkk bi ñuy tabaskee jàpp ca ñetteel ba
yaa ngi yaakaar xaalis boo xam ne da nga ca jot xaalis boobu buñ dëxalu la maanaam bu dëggu la boo xam ne wane nañ ne maanaam yow bis booba da nga ci jot su boobaa kon leb gi dana mën a nekk waaye su fekkee nag dana romb loola dëgg-dëgg yow tabaski fa laa wàcc même boo lebee waaw su fekkee nag ki nga xam ne moo la koy lebal nee na la man leb gi mën naa laa muñal ba weer wi dee wala lu ko ëpp ngeen déggoo ca yéen ñaar su boobaa it loola dara newu ca waaye daal bu fekkee nga xam ne daal njëg gi mënta teew ci ñetti fan yi julli gi wax dëgg yàlla leb gi fa lay wàcc waaye nag su fekkee déggoo nga ca kala koy lebal loolu it ala kulli haal dara nekku ci xam na ñu wax ne leb gi mën naa ne xam na ñu wax ne leb gi mënta nekk dañ caa wuutee daal ala kulli haal ci masaayirul arbaan yi nga xam ne mooy ñeenti masab yi mbokk yi léegi nag mu des tabaski lan la ci yàlla soxla ba tax mu wax ñu ko yonentu nee nañu laa yanaalu laahu luhuumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum yàlla soxlawut yàpp wa soxlawut deret ja waaye ak ragal yàlla la ci soxla ragal yàlla gi nag mooy yow ci sa bopp yow yaay wax gannaaw ba nga xamee gàtt bi mu jàppandi gàtt boobu da nga koy laabal boo ko bëggee rey da nga koy laabal ci njàpp waaw da nga koy laabal ci njàpp su ko defee nga daldi ko tër boo ko tëree na jublu penku waaw paaka bi nga xam ne moo koy rey na nekk paaka boo xam ne bu ñaw la bu mu nekk paaka bu ñawadi bu mu nekk paaka bu tal boo xam ne it maanaam fa tabaarakallaahu maanaam dagg ga du gaaw na nekk paaka boo xam ne fa tabaarakallaahu bu ñaw lay doon waaye maanaam bu xam sew-sew ak ñaw lay doon nga xam ne lum laa rek daf koy dagg nga jubal ko penku ne allahumma istaqbal minna innaka anta samiul alim allahu akbar wala nga ne bismillah macha allah la quwwata illa billah allahu akbar loolu it ba tey mën naa nekk su ko defee nga daal di dawal paaka bi dawal goo xam ne nag dawal ak rendi la ki nga xam ne nag fa tabaarakallaahu moo la koy lojal kooku bu mu nekk koo xam ne dafay jël ay wexem di ko samp ca baat ba déedéet waaye yow mi nga xam ne yow yaay rendi it bul nekk koo xam ne ngay jël catal paaka bi di ko jam ci gàtt bi loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne dañ ko tere yonent bi nee nañu suñu borom dafa doon koo xam ne ku rafetal ay mbir la ba bëgg na bu ñuy rendi nañ koy rafetal même bu ñuy rey ci reyin wu du rendi it nañuy rafetal nañ koy defee kon rendi gi dañ ko war a rafetal fa isa qataltum fahsanu al qitlata wa isa sabahtum fahsanu asibhata su ngeen di rey na ngeen rafetal na ngeen di reyee waaye bu ngeen di rendi it na ngeen rafetal na ngeen di rendee waaw te it bu kenn jël ay weexam di ko jam ca la nga xam ne mooy putak la nga xam ne moom ngay rendi ala kulli haal waaye it nañ gaawal paaka bi gaawal goo xam ne ki ngay lor fa tabaarakallaahu bakkanam dana gaaw a faddu nga xam ne métti wi maanaam nam ko war a yëgee du ko yëgee donte le kon ak dee lu métti la mbokk yi kon yàlla soxlawut yàpp wi soxlawut deret ji waaye ak ragal yàlla la soxla si ñun ragal yàlla gi mooy nga war a xam ne yow gàtt bii nga tër di ko rey su neexoon suñu borom moom mooy doo yow yaay doo moom ñu tër la rey la te suñ ko su boobaa doo ci man dara kon nga xam ragal yàlla gu toll nii fa tabaarakallaahu sant yàlla xam ne dëgg-dëgg yow daal ku war a sant yàlla nga ndax Ismaayila ma nga xam ne moom lañ ci jotoon fa tabaarakallaahu moom dafa santoon yàlla waaw ni ko alquran nettalee yaa bunayya inni araa fi manaami inni asbahuka fanzur maa saa taraa qaala yaa abati ifal bimaa tu'maru satajidunii inshaa allahu mina saabiriin ba nga xamee ne Ibrahima gént na fa tabaarakallaahu yàlla digal ko ci nelaw ne ko sa doom ji na nga ko rey tabaskee ko mu ñëw ci doomam ji ne ko man de gént naa sama borom digal ma ne ma naa la rey mu ne ko defal liñ la digal soo ko defee da nga fekk ma bokk ca woy muñ ya kon ndeke muñ dafa am solo moo tax yàlla ne innama yuwaafa sabiruuna ajruhum bi xayri hisaab naka muñaa koñ boo xam ne muñ na rek fay gi mooy yàlla fa lay fay si lu duur ngay dem yowmal xiyaam ñu dële hisaab kon moom nangu gém nangu ba pare boole boppam ci muñkat yi moo tax yàlla jotee ko moo tax mu ne wa fadaynaahu bi sibhin azim ñuy jotee ko ci maanaam gàtt boo xam ne bu màgg la ñu koy waxam xaaf gàtt boobu moom lañ ko jotee xaaf moomu nag leeral nañ fu mu jógee xar mi nga xam ne moom lañ jote woon maam Ismaayila xar moomu fa tabaarakallaahu bi nga xamee ne Haabil ak Qaabil doomi aadama ya nga xam ne maam aadama leen jur ak Hawa bañ wàccee ci àdduna te réeroo woon ci seen soxna yañ doon denc kii ne ko man maa war a denc sa seex bi nga denc sama seex bi ndax noonu la aadama doon mayee ay doomam seex bu góor bi mooy takk seex bu jigéen bële seex bu jigéen bële sëyal seex bu góor bi ba ñëwee ba ci Haabil ak Qaabil Haabil moom dafa bañ ne seexam bi moo gën a rafet seexam Qaabil bi moom lay takk ñu daal di ca werante Haabil daal di rey
Qaabil muy bakkaar bi njëkk ci kaw suuf nga xam ne malaaka yi waxoon nañ yàlla ne ko atajaal man yufsidu fiha wa yasfika fiha dimaa'u nahnu nusabbihuka wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun ba yàlla di sàkk aadama ba tàggu malaaka yi ne leen xanaa da nga koy indi ci kaw suuf si mu yàq suuf si di fi tuur deret yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamut la malaaka yi waxoon mujj naa ñëw Qaabil moo fi njëkk tuur deret moo rey Haabil léegi nag ba muy tuub da am xaaf la tuubee woon muy am xar mooma nag ba ko yàlla nangoolee ak tuubam daf koo héegal asamaan yóbbu ko aljanna xar moomu wàccut ba keroog bi nga xamee ne Ismaïla nangu na baayam rey ko baayam yóbbu ko ca Usafa ak Naayilata fa ñuy rendee tër ko war koo rendi paaka bi munta ñaw mu ne paaka bi kañ ngay ñaw mu ne ko du ma ñaw ndax ki la digal ne na nga rey sa doom ji kooka ma digal ne bu ma rey sa doom ji moo tax munumaa ñaw waaw yàlla daal di koy jotee xaaf moomu nag daal di koy wàcceeyaat jox ko mu rey xar moomu waaw ba mu ko reyee daal di sant ñeenti sant moo tax boo demee fa tabarakalaaw ci téere bi ñuy wax Axdariyu ma nga naan alhamdu xaaji cant yi di ñeent li laay ñeel na yàlla muy hamdal qadim lil qadim hamdal qadim lil hadis hamdal hadis lil qadim hamdal hadis lil hadis muy sant gi nga xam ne yàlla moo ko sant boppam ndax wane na ne moom ko xeeyoo sant la hamdal qadim lil hadis mooy sant gi nga xam ne yàlla sant na ko maam Ibrahima hamdal hadis lil qadim mooy sant gi nga xam ne maam Ibrahima sant na ko yàlla hamdal hadis lil hadis sant gi nga xam ne maam Ibrahima sant na ko doomam Ismaïla moom tamit wëlbatiku santaat yàlla daal di santaat baayam mooy ñeenti cant yooyu nga xam ne fa tabarakallahu moo nekk ci Laxdari ñu naan ko alhamdu xaaji cant yi di ñeent li laay ñeel la yàlla kon doomu aadama bi dafa war a sant yàlla ci bi nga xamee ne yàlla deful ko mala def ko muy nit koo xam ne yàlla fa koo tànn comme ni nga xamee ne yàlla yàgg naa wax tànneef yi nga xam ne boo ko bëggee dégg sax xoolal Moussa la mu ko waxoon inni axtartuka ala naasi bi risalati wa bi kalami doomu aadama kon yàgg naa nekk tànneef ak yàlla kon yàlla ba mu ko tànnee tànn aadama def ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf xilaafa googu di dox ba ca Daawuda mu ne ko yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas yooyu yëpp ay tànneef la yoo xam ne ay xeeti tànneef la yoo xam ne yàlla tànn na ko mbooleem kum tànn ci fa tabarakallahu anbiyaaw yi ak mursalin yi ak ulul hasmi yi ñoo yëpp ay tànneef la te ba léegi fa tabarakallahu tànneef yi dañu ndax xutbu yaa ngi fi wali yaa ngi fi nujabaaw yaa ngi fi fa tabarakallahu awtaad yaa ngi fi yooyu yëpp ñooñ wilaayatu ñu ngi fi yooyu yëpp ay tànneef la yoo xam ne yàlla nga koy tànn si jaam yi kon doomu aadama yàgg naa nekk tànneef suñu borom loolu nga sant si yàlla ba nga xam ne yàlla defu la mala waaw mu def la doomu aadama pare jox la mala boo xam ne yaa ko tër di ko rey te moom sañu ta bañ li nga xam ne moom nga koy def te boo paree am ci tuyaaba boo paree am ci ngërëmal yàlla kon loolu doy na sant yàlla waaye der bi it nag du lu ñuy jaay man ba jildul adda fala addiya lawoo képp koo xam ne jaay nga sa dérëb tabaski xamal ne xamatoo tabaski kon der bi duñ ko jaay waaye nag manees nañ koy maanaam yëkkati maye ko der bi mën nañ koo maye waaye duñ ko jaay ala kulli haal même bu fekkee da nga koo may nit mu yëkkati si xolam lu sedd ne la yaa ma may der bi mari lii man maa la ko may loolu xel manees na koy nangu waaye daal am ma jaay la der bi soo ko xasee wax ki nga koy wax nangu ko jënd ko ci njëg gu dog xamal ne yow xamatoo tabaski fa tabarakallahu yàpp fa nekk waaw yàpp kese waaye yoolab tabaski moom xañ nga ko sa bopp kon dereb tabaski de su koy jaay mbokk yi tabaski nag bis la boo xam ne bisab taarlu la yonent bi nee nañu bisab ñaari feet yi yàlla dafay wàcc ba ci asamaan su njëkk si di yurndoo naan yéen sama jaam ñi génn leen ana kuy jéggalu ma jéggal la ana kuy sàkku mbir ma may la ko moo tax yonentu daan na def bu feet yi jotaan fa daan génnee jigéen ñi muy fa tabarakalaaw jeeg ji ak ba ca jànq ja ba ca maire yi nga xam ne ay borom yi ber genn lañ ñoom ñëpp yonentu fa leen daan génnee bu ñëwee nag ca gannaaw góor ñi la ñu nekk beroo ak góor ñi waaw julleeg tabaski it waaw duñ ko defee ci biir jàkka ci biti lañ koy defee waaw ci barab boo xam ne fatawaar ak pàkk bu yaatu la mbooloo ñoo fay dajee suñ paree imam bi xutba gi li muy tekki rek mooy dellu leen ci yàlla ragal leen yàlla te xam ne moo leen bind na ngeen ragal bis bi ngeen di dajee ak moom te xam ne ku mu ci ñeen li nga jëf yàlla dana la ko fay nañu bëggante nañu soppante nañu hóolante nañu doylooante bu ñu defante lu bon nañu waxante lu baax bu kenn yàq deram moromam bu kenn fatawarkalaaw nekk ci loo xam ne yàlla borom bi subhanahu wa taala daf koy tere waaw bis boobu nag bisab takbir la kabaar waaw boo génnee sa kër di dem ca jotaay ba tàmmu nañ ca ngay kabaar di wax allahu akbar waaye boo àggee wax nañ tàmmu nañ it ngay def tahlil muy laa ilaha illallah li ko dalee ci bis bu njëkk bi ba ca bisab ñetteel ba tàmmu nañ waxtu woo julee ba sëlwal nga def tahlil laa ilaha illallah hasba maa siita kem loola sopp nga def ko ci ay tudd yàlla waaye it
baax na ci bis ba it képp koo xam ne yaa ngi julli ji ñëwee ci aw yoon te xam ne booy ñibbi mën ngaa jaaree weneen yoon woo xam ne bokkut ak yoon woo nga jaaree woon ñibbi sa kër nga def ko loolu it ay xeeti xiw la yoo xam ne bokk na ci waaw tabaski nag bokk na ci ba tey képp koo xam ne xam nga ko fa tabarakallah bisa tabaski boo xëyee da ngay xoor ba dem julli ji ba noppi suñ julli jee ba noppi da ngay xaar nag mbooloo mi dem kër imam bu fekkee imam dafa indi tabaskim ca biir mbooloo ma fa tabarakallah ngeen xaar bu imam rayee ba pare ngeen doog a rey wa man saba qabla imam fa lahu qawlaani ku rey jiitu imam ñaari wax xam na ñu ne boo ko defee xamoo tabaski xam na ñu ne da nga am tabaski waaye sab yool dafay wàññeeku ala kulli haal waaye daal la gën mooy ñu xaar ba imam bi rey ba pare ñu doog a rey su fekkee nag imam bi dafa nekk koo xam ne du'afa la way lotu la xamul tabaski waaye julli na ba pare joxe ndigal su boobaa it ñooñu bu ñu rendee ala kulli haal xam nañ yoolu tabaski fa tabarakallahu kon mbokk yi tabaski mu ngi noonu baax na ci it ku ca saraxe yonentu mu ne dontale koon gàtt la bu ñu dontale koon xeelab gàtt la bu ñu wisam sax nga sarax ko sa mbokk baax na kon dawal nga ku ca mën a saraxe baax na loolu it xiw wu rëy la fa tabarakallahu ku ca mën a génne it yeneen sarax yu duut lu mel ni tàndarma lu ñuy xeeti ñam yi ñuy lekk ku ca mën a génne sarax rek saraxe ko ci bis boobu na nga xam ne loolu xiw la woo xam ne wu rëy rëy la waaw bisab ndokkeelante la waaye bisab baaloo ante xaq la ku nekk baaloo xaq sa morom ndax fa tabarakallahu nañ xam ne kullu zanbin aza lahu an yaxfiruhu ila man maata musrikan qatala nafsu taamadan wa zulma aquuka loolu it ci la bokk waaw maanaam bakkaar bu nekk dana soob yàlla mu jéggale ko ba mooy ku dee ci bokkaale ak ku rey bakkanta tey ko ak koo xam ne da ngaa tooñ sa mbokk kon nag su boobaa fa tabarakallah bakkaar yi yàlla mën a jéggale nañ ko jégalu yàlla ci astaghfirullah waaye bakkaar yi ñi defante ci suñu biir te xamuñu ko ñu baalu ante xaq ku nekk wax sa morom baal ma xaq baal naa la xaq fa tabarakallah loolu it dana nekk loo xam ne loo am solo la ci bis ba ala kulli haal kon mbokk yi fa tabarakallahu tabaski mu ngi noonu sunna la boo xam ne ci maam Ibrahima lañ ko royee di ko def mu nekk loo xam ne képp ku ko def xam nga yool ak def gi waaye soo ko bayee benn mbugal du la ci fekk ala kulli haal aqukum Muhammad kan Abdul Mukhtar al muhtasim fi bi abdillahi al matin allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin bi haqqi rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tu'akhizna in nasina wa ata'na rabbana wa la tahmil alayna isran kama amaltu على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته